tur ak sa sant. waaw kon ñu bëgg laa laaj soo jógee ñëw fii tey ci Goumbala TV bi. waaw maa ngi jógee quartier 11 novembre maa ngi jógee Mbour quartier 11 novembre ñëw fii Goumbala TV. ñu bëgg xam ne tey ñaa ngi waxtaan ak yow ñi nga xam ne dañu am jabar pare di doxaan takk suuf loolu lu ko waral. waaye ñi am jabar di doxaan di def takku suuf moom baaxul neen moom booy takk jabar dangay takk ñëpp xam nga waaye takku suuf baaxul. am na góor yoo xam ne nag bu ñuy takk jabar boo gisee ñuy takk jabar ñàkk jàmm moo tax ñuy takk jabar. waaw man ñàkk jàmm lu waral loolu. xam nga jigéen sa jëkkër bu ñëwee nga war ko may jàmm bu ñëwee nga tegal ko ndox tegal ko mu may ko ndox mu naan jox ko mu lekk bu suur li mu bëgg nga defal ko sa wet lay toog waaye bu ñëwee mayoo ko jàmm mayoo ko salaam day dem te fu mu dem am fa jàmm fa lay toog. mais am na góor yoo xam ne nii au lieu que ñu toog seen kër mais dañuy dem si àll bi takk suuf bu ñu ñëwee tàggu dama demoon séminaire loolu est-ce que jigéen bi jar na ko est-ce que loolu jarul nga wax ko sa dëgg-dëgg na ko dama am jabar wala. waaw boo gisee góor yooyu di def loolu day fekk ñu am signé benn jabar dañuy signé benn jabar dem takku suuf te takku suuf boobu baaxul di nëbb sa jabar ëllëg bis boo génnee àdduna si la sa jabar di xam ne am nga beneen jabar loolu baaxul nit booy takk da ngay takk te ñëpp gis ko yàlla ànd ci waaye takku suuf moom dañ koy def ñoom lu ban dañ koy def di dem cinéma naa maa ngi dem. léegi ci góor ñi loolu maanaam lu mu xool intérêt ban intérêt la ëpp intérêt kan nga ëpp intérêt daal ku jigéen bi moo am intérêt wala ku góor ki ma ëpp intérêt yow mi takk suuf ñu war laa wax ak say mbokk waxoo mbokk jëkkër ji kenn yëgu ko mais yow loolu pertement la. pertement la moom loolu moom pertement la xam nga góor moom lu ko neex rek lay def moom mooy demam di takk suuf jabaram du yëg keneen du yëg bu ñëwee naa sama jabar dañoo am séminaire fii dañoo am fii te fekk yooyu ñu ngi am jabar fa la ñuy def li fa noppalu ko. waaw mais loolu yow muy jigéen su ma ñëwee bëgg laa takk suuf mais si yoon nga war a bañ wala ñàkk yi xam jëkkër ji ma waral loolu wala. waaw am na góor ñoo xam ne buñ ñëwee duñ la wax dëgg léegi yow buñ ñëwee takk suuf tamit yow dañ ciy ànd man de fu ma doon takk suuf du ma ko nangu ndax ëllëg a tax. mais ba léegi dégg naa ci biir wax ji la gars yi naan bu ngi takk suuf dañuy xool ay pas loué leen ñoom ne kii mooy sama nijaay kii mooy sama tonton affaire yooyu. waaw yooyu loolu jabar ma ngi jar loolu. waaw loolu moom bari na ci dëkk bi da ngay gis góor goo xam ne day ñëw yor xaalis bu bari débu kàcc boo xamante ni danaa kii mooy sama yaay kii mooy sama pap kii mooy sama nijaay lépp rek ngur bëgg a am jabar dañ lay takk suuf ba pare bàyyi la foofu wala ñu fàtte la. mais loolu yow jigéen gi sa yaay xanaa wala sa papa bu déggee loolu war naa mën a laajee kii bëgg sama doom ay parents anañu gëstu ko wala léegi loolu dafa jeex Sénégal wala ki takk suuf daa bëri xaalis moo ko waral wala. waaw léegi xam nga xaalis yi fokk ñëpp léegi xaalis moo tax léegi lu waay def rek ñëpp ànd si xaalis a tax bu ñëwee indi xaalis bu bari yow doo xam ne kii yaayam a ngi fi wala papam da ngay ñëw rek takk def la dee ak sa sago bopp rek. man daal yaakaar naa ne loolu warta mën a am daal. warul mën a am moom loolu moom warul mën a am. bu dee am nga ay kilifa. boo amee kilifa moom da ngay toog waxtaan ak say kilifa sa yaay sa pap say nijaay say mbokk ñu ñëw def président ñëpp toog ñu may la jabar ñëpp loolu daal man bu ma sañoon loolu mooy am waaye takk suuf bi daal am na. mais bëgg a sëy ba sëy yomb yi amul njëriñ de. amul njëriñ moom ndax xaalis bi bu jeexee sëy ba jeex tey boo demee ba mënatoo wala gisatoo nga ñëw fa am fa ay doom yow yaay pet ndax bu defee fee papier de mariage benn jabar léegi yow ñu takk suuf boo fa amee doom pertement la si yow. léegi yow sa kii jigéen ñi ma woon conseil loolu di conseil. man daal bu ma leen ko dama naa leen ñu xool balaa ñuy dugg te bu ñuy dugg nañ dugg koo xamante ne am na kilifa ndax léegi góor ñi léegi amatuñu benn kilifa moom jigéen ñoo yam ñooy seen kilifa bopp dañuy xeeb seen yaay xeeb seeni parents dem def lu leen neex na xaalis te loolu du àddina
nit looy def rek dañ ciy boole ki nga am muy sa yaay sa papa say nijaay. kon daal misaal daal bëgg a sëy warulaa tax a dugg si ko amul daal. waaw bëgg a sëy moom jaru ko bëgg a sëy moom jaru ko man de jaru ko jaru ko moom. kon baax na Kodou merci ñu ngi lay gërëm. waaw maa ngi lay gërëm.